Assalamualaikum mbokku auditeuru radio Gengui Néew. Assalamualaikum wa département bu Gengui Néew yépp ñi ngi leen di nuyu bu baax. Di am mbékté di and ak yeen seen radio GFM seen émission ci lo yëngu di émission bo xamni aljuma bu jot la am bu 19h joté japp 20h. Tay nak ñi nga xamni ñi ngi ñuy suivre ci réseau Gengui Néew di ñu suivre également ci internet bi xam nañu né émission tay bi dafa xawa spécial, dafa spécial trop ndax tay dañu jëm magul ngaaj Serigne Massamba Modou Moussa Fall japp ko juroom ñetti fan ci wéru février 2020 légui nak bla ñuy tambalé émission bi ak suñuy invité yi nga xamné ñom lañu dalal ndax dal nañ tay Lamine Sen wara waxtaan ak mom dal nañ également Baye Issa bu Makarim ñomit ñi ngi ñew ak seen kurel ñom ñep ñu fassiyene ñew fi ci radio bi ngir ñu magal bëss bi ndax nak ñun suñu magal tambalé na tay ndax ben waxtu la won émission bi mais tay amna ñaari waxtu yo xamni dinañu mëna am jot waxtaan bu baaxa baax ci Cheikh Ibrahim tay nak ñu am mbékté bu baax dalal Serigne Massamba Modou Moussa Fall fi ci radio Gengui Néew suñu relation ak Serigne bi nak ñun sax waxu ñun en tant que talibé mais Serigne Massamba ak radio Gengui Néew rek relation bi dafa nek lu yag ndax Serigne bi sa su nek mi ngi nemek wa radio bi sa su nek mi ngi ñaanal wa radio bi sa su nek mi ngi ñuy wan tiofel bi nga xamni mom la am ci radio bi kon lepp lo xamni ñun suñu lepp leppam la beusam beusu wa radio bi yep la kon il faut mu démé ni waron na sax gëna démé ndax bëggon nañ tay mborom mi fess del mais ci kanam touti ku taxaw fi dina xamné ñun ñi ngi waaj magalu ngacc bla ñuy jox sëriñ bi dama bëggon Lamine Sen barkelu ñaari cadeau rek ci zikar ci ñu soga jox sëriñ bi cadeau gi sëriñ Lamine la ila ila la hamdu rasulullah la ila ila La ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah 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 Jere jeuf Serigne Massamba Modou Moussa Fall Jere jeuf Serigne Lamine Jere jeuf ñi lay ñaanal ci barke Serigne Massamba Modou Moussa Fall sa borom wëral baal bi dëgeural cër yi ndax nak li ngay def ni mom neexna lool Fall ñi ngi tu bu baax di la siar bu baaxa baax di la ñaanal sa mam liggey bi nga xamni tambalé ngoko sa yo xey yalla ngi ci am ay ndam sa yo fi sa borom gën la katanal gën na deugural cër yi faal ndax nak sagu Gengui Néew nga jeunesse Gengui Néew ni mu melone demb ak jeunesse Gengui Néew ni ñu mel tay gis nañ ko bu ñëk tutanki ni ñu doon tunde ak tay ji kep ko gis mi ngi ci daara yi kep ko gis mi ngi dund Cheikh Ibra kon faal ñu dañ lay ñaanal sa borom lepp lo xamanteni bi fas nga ko rek yalla ngi ci am ay ndam ñu kaw sa ndort señ bi nak ñu gis sa relation ak wa Gengui Néew magul ngaj serigne bi japp nako le 8 février 2020 lolou ñepp xam nañ ko sax nak yaatu na lolou mais serigne bi yow sa relation ak wa Gengui Néew dafa spécial lolou ndax da nga jox lepp jox ko wa Gengui Néew kon tay jaadu na wa Gengui Néew delo la lepp bëss bi jot comme ni nga daan dafé rek ndax damay wax toujours ne serigne bi du bind ay carte invitation diko joxe ndax mom ñepp ay nitam lañu mais relation ak nit ñi rek lolu moy invitation bi kon señ bi wona ñep ci bëss bi kon tay señ bi ñu bëggon rek xam ban cadeau ngay ban appel ngay lancer population Gengui Néew ci magal bi assalamu alaykum wa rahmatullahi taala barakatuh bokk ngi ñew ak liko wër bokk Sénégal ay bo mané bokk ak lepp ñu leen nuyu te den ziar il magal ñi nga nak magal gi ci wo ñep ne bayiwun kenn
bayu ken ñepp lañu wo waaw bayu ken na wax la wax balek mag mom ñu ñepp ñoko bok ndax di nga wax ni ngir ni nak ikor bo bu mané man xomu fuma bëggul xomu kon bo man ñepp lay wo rek deug la waaw ñu wo ñepp yaal di bëggit nak ñu sakku fi ndax bar bu sakku kay lu bax la bu ñu sakku lu bax nak bu ñu sakku lu bax kenn wuro fa def lu leen lu non waaw ndax bu ñu sakku lu bax leen lu way defit mo ngi ko fi am kon nak sama señu ñepp am fi lu bax lepp lu mu fi sakku ñepp am ko fa ñu ko ñaanal ñeppit nak du wo ñepp bayuñ kenn goor jigen mag ndaw ñepp bayuñ kenn waaw relation serigne bi ak autorité administrative yi nek ci deuk bi administrative bi nek fi sama digënté ñom ñom xam nañ ko ñepp xam nañ ko ndax dafa na lu gëné tout tout sax gis nga ni may dundé ak ñom buma ci gis dima bëgg faron ñepp ñepp ma bëgg barke serigne touba amul fenn ci ni ko waxé ñi ne fi waaw am fi kenn ak xaar bu kenn ak am mu fi xaar yaal kenn way bo ni ma wax dal moy ñepp bëgg man barke serigne touba ndax fu mu fi gis nga ñi def dañuy tafré waaw ba mu ngi genn barke serigne touba ba dem ci mujj waaw commandant bi ñu dem ci kër pour def moy dem ñu ko xati xol dekk ba xol mi organisé moy dem magal gi inshallah tabarakallah waaw dox na fi dox ba rafet waaw ndax mom ñu ko bëgge sécurité bi bëgg na mu doy bëgg na ko sécurité bu rafet waaw waaw ya jaar bi dem te ñeneen nonu ba man la dal kenn ku ci nekk fay nekk te bokku ci administration paré nga pour magal gi barke Serigne Touba waaw ñepp na waaw ce relation wa dëkk bi nak mom ñepp xam nañ ko kon tay loy soñu talibé yi rek ndax ñun ñoy dalal gan yi ñun ñoo wara yaatal gan yi mën leen dalal bu baax dama leen daan wax rek nañ bayyi neegi jox ko gan yi wacc lal yi jox ko gan yi waaw ndax gan mom loolu la laaj bu ñëwé nga wacc sab yeen sab neeg jox ko wacc sab lal jox ko te taralal ma leen waaw ndax lepp na fa doy kon nak nañ ma leen taralal waaw yeureum len yartu len teral len waaw wala lay wax seigne bi tay ben question rek nak lañ lay laaj xamna ne dañ lay bañ sonal waye njariñu ñew fekke ci magal ndax nak magal nek lu am solo nit ñi dinañ sol sen dal di ñew ci bëss bi te duñu xam sax njariñ yi nga xamni mo nek ci bëss jajeuf pap dañu bi ang do laaj nak li mata laaj ki tax me magal gi lu ko waji jar lu ko ak seigne touba da lu way sakku rek donc am barke cheikhou fall waaw nang ko wara sakku rek la wax donc am ndax mom jeexul dar ndax mam cheikhou fall waaw kon suma señor bu fi ñew da nga rafetal te jëm fi am li nga bëgg waaw ku ko fi def rek donc am barke seigne touba ki waral ñuy magal bi muy seigne cheikh fall mom mag la ci yow mom muy sama mag mom ayar en sama bay xam ñu waaw xam gis na ko ni waye taxuma xam ko seigne cheikh fall moma yar mu fi ma nek mo fi waaw mo xeba lepp la far waaw mom dal lu neex way ci man moma ko ci def lu nakar way ci man moko ci def wala ala nit ñi xam ko jaaje bay wal yeen sax xeyna du yomba wax mais xam nañ ne seigne bi mom leppam seigne cheikh fall baye gor la musna ko yone ben photo fek seigne bi mi ngi Maroc munema tay suma nekkon Senegal dina tib xewal gu bari tekko sa loxo ndax jëm ji nga ma yonne man ki moy sama lepp kon ñun xam nañu relation xam nañu tiofel bi nga xamne am ko ci serigne bi ñun la ñu deg ne seigne cheikh fall baye go dang ko ligal ba mu gëreem la wacce la mais nak fall yow laxasaay bi mi ngi ci yow batay am lan ci yow sa su nekk yang ci laxasaay duma tekki laxasaay barke serigne touba deug la fall xol duma tekki sama laxasaay ndessal kon lolu seigne cheikh fall da fay jukki te teewum laxasaay ndax sama mag gi fi tam Seigne Sallou Alfal ngi fi te moy sama cheikh ba Seigne Cheikh Diem ngi fi sama cheikh ba ko sama wax tay dum ko tekki am deet teew nak li ki mom yefam yi waaw ma jox ko waaw bisim bi moko mom barke Seigne Touba deug la fa waaw kon jeureujeuf mbok auditeur yi seigne bi dinañ ko ben laaj dong lañ koy laaj nak muy bayyi seigne bi mu dem parce que xamna ne bu moytul gaay sax dinañ xawa dal sama kaw seigne bi dañu gis jeunesse bi nuñu dafé ben bop taxaw ngir liguel seigne bi
té ñu gis aduna ni muy doxé ak ciopité yek yoyu ñu bëggon touté rek ci dundinu bayfal ngandul ñu talibé bi meloy talibé ban comportement la wara am ndax tay ñi koy déglu yaatu nañ loolu té image bi fami jëm yaatu na loolu ñu xamné sëriñ bi mom li la wax talib mom ñepp xam nga ko xana kay diko jëm yeng yeng rek jëf waye talib bi mom ku ne xam na la war def digënté waaw ak aduna ci talib bi fum nek warna don roy kay waaw ak señ Touba ci wax lu bax def lu bax diko jëfëlante ni xol dëkk bi xol xalé yi ni mel ci man ak señ Touba yaa gis amul ben xalé bu nekk ci biir dëkk bi mu amul xal yëppam bëgg dëgg la fa ak señ Touba am ñoo xam ci tambli ba sax seen bay dañ leen daan kar karal waye dem nañ ba xam ni li ya yef yalla tolo ci señ Cheikh Fall bay ko ak señ Touba suma ko def jëfël lu doon li dama ko dëgg la fa waaw dama ko jëfël mu fay mako dëgg la fa ak señ Touba am na ci lo xam mënuma ko wax sax lu ma waxon lo xam duma ko wax wa yalla xam na ma xam am na ñeñ ñu xam dëgg la ñu fekkon ba mi wax loolu ñu fi waaw ak señ Touba nañ ngor gor lu bu baax rek talibi ni ngor gëna gor gor lu waaw xam fi ni aduna dara ñu ba señ Touba do jëm def lu baax wax lu baax wallahi asim rek mo fi nek bay fa jërëjëf waaw ñu sant ñepp nak di gërëm ñepp jërëjëf di wo ñepp waaw bay fa monsieur Gisey mi mag mom ñoy yëngu ci émission bi momi daf la sopp lool talal micro bi talal ko micro bi rapidement nana daf ci bëgg sané ay carte blanche ñu la jërëjëf pap damay wax serigne ma Samba Fall yalla na fi yag lol taw amin fall bu mo paré mané pam jaay yalla nga gudd fan ndax xam nga lutax amin mais dag ma defal lu reuy ndessa émission serigne bi sama serigne tok lolou franchement musuma xalat né dana am ndessa donc vraiment pap ma ngi lay ñaanal gudd fan ndax vraiment may gamal lu am solo jërëjëf ki nak moy suñu titeur moy sagu genk neew fo dem ci Sénégal bu ne wa fan nga ne wa geegi new rek ñu ne ana señ bay donc vraiment moy suñu ndam moy suñu titeur diko ñaanal rek contane nañ trop ci mom lo rek la bëggono sété jërëjëf jërëjëf bi ci gisé kon fall ñi ngi lay sant bu baax deug yalla contane nañ lool señ bi li nga ñu nangul ni doonul won lu yomb ndax ñun ñoo waron déplacer matériel bi yépp ñoo gatch ngir mëna dafa li ak yow kon ñi ngi lay sant bu baax dila ñaanal sama borom li nga bëgg sa maam dafal lako te señ bi ñun rafet nañ jott bu baax te suñu xel dal na ci yow ndax saay ñu xeyé jaakarlo sa jëm ji waxuma waye suñu xol naat gi mi naat rek ñi lay bayik sa maam dila bayik señ Mourid Moussa Fall dila bayik señ Cheikh Fall Baye Gor saay yu xey sama borom dila dolé xewal doli la wër doli la katan guddal saw fan nga yag fi lol te wër fall ñi ngi lay sant bu baax señ.